aca ba tey ci combat bi diggante Alaaji Ndour Welor en rouge ak Bouré Mbétit général Mbétit fii ci Patar Sine vendredi 15 juillet 2022 sunu dëkk grand frère Cheikh Faye borom Lac Rose TV wala gën a Cheikh borom Cheikh TV bokk o tegal ci gars yi mise bu am solo plus de 1 million de francs CFA répartis en deux catégories poids léger poids lourd poids léger yi tegal nañ leen 300 000 francs poids lourd yi 700 000 francs aca combat yaa ngay démarré poids léger loolu day neex xale yaa ngay bëre kott na ko déclenché mboot daan na ko diggante Alaaji Welor Bouré Mbétit waaw dara xewagul li wato ba yàgg na pare que dañoo xamante nag boo gisee ni ñu bëri nga war a xam ne dañoo xamante waaw intention yi bëriwul li wato jàppante bu bàyyante la ci gis depuis lors Faye installé wu groupe Mbayang Loum ak Kumba Jaga Diouf loolu day neex sama gaay Abdoulaye Ndong Jean-Baptiste Ngom Gabion Abdoulaye Ndong Jean-Baptiste Ngom Gabion Alaaji jël na ko da koy daan na ko Alaaji Welor daan na Bouré Mbétit Alaaji Ndour Welor daan na Bouré Mbétit